القرآن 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi tedd ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ba jéggalu suñu mbooleem rëcc-rëcc ko ñaan itam mu defal ñu alquran karim mu nekk lay dundal suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu borom tabaraka wa taala mi ngi noonu di ko ñaan itam mu julli te salmalal ñu ci suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis benn ci taxaw bi ñu noonu ginnaaw ci loolu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rek mbokki soppe yëpp rek képp koo xamante ne bii suñu vidéo bi jote na la ñu ngi lay nuyu di la ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu defal la tawfiq تمكين تيسير تسخير تحصيل دفليتم قدم الصدق لسان الصدق مدخل الصدق مخرج الصدق دفليتم مقعد الصدق منه دفل بركة القرآن خيرية القرآن رفعة القرآن مجد القرآن كرم القرآن غنى القرآن زينة القرآن دفليتم كل عطاءات القرآن منه ginnaaw ci loolu kon dellusi nañu nag indi leen ay jotaay yu bees jotaay yi nag yu bees la yoo xamante ni ñu ko tuddee xamal sa téere xamal sa téere taban téere bi ñu ci jublu mooy alquranul karim xamal sa téere xamante ne waajib la war la ci kenn dafa war ci kenn ku nekk mu jéem a xam téere boobu mi ngi noonu ndax message la boo xam bu la yàlla jox la mu ngo kon looloo tax nag ñu indil leen jotaay yi ni muy demee moo di ni buñ dañuy ñëw ci saar yi tënkal la ko présenté la ko wax la ay turam lim am ci ay tur bu dee yu bari la ñu wax la ci yenn naka noonu itam fekkee yonent bi am na lu mu ci wax ci saar boobu ñu wax la ko naka noonu itam dégg nga li mu composé wo ci ay aaya ak fan la wàcc mi ngi noonu présenté la ko ginnaaw ci loolu itam nag dégg nga wax la saar bi ana lan la bëgg ci yow mi ngi noonu ak li muy traité lan mooy thème général bi ak yu demee nag mi ngi noonu kon loolu jubluwaayu jotaay yi mi ngi waaye itam du doon jotaay yoo xam day guddi itam nag mi ngi noonu kon incha allah ñu bañ a guddal rek tàmbali comme leeral nañu ne lan mooy objectif vidéo yi bi ci njëkk kon mooy dañuy tàmbali rek suratul fatiha muy saar woowu nga xamante ne bokk na ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax dégg nga am na saxaabi bu ñu tudd Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu arda yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ni dinaa la jàngal dinaa la xamal saar woo xamante ne mooy a'zam suura fi alquran mooy saar wu gën a màgg dégg nga ci alquran yëpp waaw mi ngi noonu ginnaaw ga la ko wax ni ko nag saar wi gën a màgg mooy saar wi ngay jàng ci julli muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim malik yawmiddin ba nim jeex kon yonent bi sallallahu war nañu foofu saar wi gën a màgg ci alquran karim dégg nga moom mooy suratul fatiha bi ñuy jàng ci julli kon loolu gis nga mu bokk nag ci ay turam ñu présenté la nga xamante ne moom sa xarit bii di suratul fatiha xamal ne am na ay tur nag yeneen nag am na ci lu toll 36 tur wala lu ko ëpp 36 tur wala lu ko ëpp kon lépp duñ la ko mën a tuddal ci vidéo yi ndax yu gàtt la kon bokk na ci turam yooyu alfatiha fatihatul kitab del bind da fatihatul kitab ummul kitab as-sab'ul mathani al-kafiya ash-shafiya daa mi ngi noonu kon yii yëpp ci naka noonu itam as-salah waaw kon jox nañ la ci juróom-ñaar loolu doy na kon lii lépp ci ay turam la bokk mi ngi noonu kon ginnaaw ci loolu itam nag de saar wi nag lim maanaam li muy traité lan la thème général bi la thème général bi li muy wax li moo di ni daal na nga nañu jox yàlla lim moom ci cant gi nga xamante ne moom la yelloo jox ko lim moom ci jaamu gi jox ko lim moom ci dimbandikoo gi jox ko lim moom itam ci ñaan duñ ñaan kenn ku dul suñu borom tabaraka wa taala duñ dimbandikoo ci kenn ku dul suñu borom duñ jaamu kenn ku dul suñu borom duñ sant itam ne kenn ku dul suba maanaam xam cant gi xam moom la yàlla yelloo mi ngi noonu waaw mi ngi noonu kon loolu mooy li nga xam moom la saar bëgg ci nga jox yàlla lim moom ci cant gi ci jaamu gi ci dimbandikoo gi ci ñaan gi mi ngi noonu waaye itam nag saar wi itam mi ngi lay bàyyiloo xel te bokk ci sous-thème yi mu traité moo dina wan na leen maalik yawmi diin kese la tudd mooy bis ba nga xam dañuy fay kon yow yaa ngi ci bisu liggéey bi yaa ngi ci liggéey bi maanaam fin de mois bi nga war a fayeeku sa salaire nag loolu mooy bis penc ba kon yaa ngi ci bisu liggéey bi seetal sa bopp man ak yow ak keneen ku ne seetal ba xam ndax ci bisu liggéey bi nga ne muy ba nga juddoog léegi est ce que yaa ngi liggéey wala liggéey yoo ngi naka doon itam war nañu ne ñetti kuréel ñoo am ñetti parti seetal ban nga ci bëgg a bokk yaa ngi ñaan sax yàlla boole la ci benn ñetti kuréel yooyu mooy lan mooy kuréel boo xamante ne dafa xam lool di jëfe dafa xam di jëfe li mu jàng am beneen kuréel boo xamante ne bi dafa xam ba pare lànk bañ a jëfe moom am beneen kuréel boo xam xamul di jëfe yow nag ci biir saar bi yaa ngi ñaan yàlla boole la nga bokk ci ñi nga xamante ne bi dañoo xam ba noppi di jëfe kon ci tënk suratul fatiha mi ngi noonu suratul ummul kitab mi ngi noonu suratul kafiya suratul shafiya suratul salah dégg nga surat as-sab'ul mathani mi ngi noonu si lii mooy li nga xamante ne bi moom la bëgg ci kon boo koy jàng dégg nga dee ko teewlu bu baax kon ci tënk daal loolu mooy li nga xamante ne moom lañ andi woon tey ci saar wu njëkk wi kon nag ñu jox leen dig daje ba beneen jotaay insha allah wa sallallahu sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh القرآن أي سنو تيرے القرآن